lii nag secret fatiha la boo xam ne képp ku ko defal sa njaboot suñu borom subhaanahu wa taala dana leen dimbali, dana leen gindil boppam, dana leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. da ngay jur sa doom sonn ci moom lool ngir bëgg mu jub muy góorgóorlu dem ba tàmbalee am yenn âge yi, tàmbalee am ay àndandoor yoo xam ne bokkuñu éducation. loolu nag bu amee yow muy waajuram mën nga sonn ci moom lool ci yedd ci wax, yenn saay sax mën nga àgg ci duma donte doo ko bëgg, waaye dañ ciy jubla ak defar te doo ci am résultat bi nga bëgg. secret fatiha bi képp koo xam ne def na ko suñu borom subhaanahu wa taala dana ko dimbali ci ak njabootam ba ñu tege ci ak jub. maa ngi ñaan nag ci barkib suuratul fatiha nga aimé vidéo bi te partagé ko ngir ñëpp mën koo jot. képp ku ko def yàlla na nga dund ci kaw suuf téeméeri at ak fukk ak benn ci barkib suuratul fatiha bi nga xam ne mooy ummul kitaab. maa ngi la ko ñaanal ci am bi tey am yaakaar nga wax amin ci sa commentaire ndax ñaan bu am solo la. lan ngay def? bindal suuratul fatiha. da ngay bind suuratul fatiha waaye saa yoo agsee ci ihdina siraatal mustaqim da nga koy baamu 77 fois. bu àggee da nga koy baamu 77 fois àggale saar bi. tàmbaliwaat suuratul fatiha beneen yoonu ñaareel soo agsee ci wa iyyaka nasta'iinu nga baamu ko moom tamit 77 fois nga àggale saar bi. su jeexee nga boole lépp def ko saafara fexe ba ñu di ci naan insha allahu taala li hidayatil awlaad la. même bu fekkonte ne xale yi dañuy def yu neexul suñu borom sax boo leen ko defalee yàlla gindi leen. su ma nee xale yi nag nga xam ne sax dafa am âge 30 ans bu lu mën a doon soo ko defalee yàlla mën na ko gindi ci kattanam ak mbaaxam. su loolu lépp jàllee nag ki nga xam ne dafa bëgg a def istixaara gu leer, xam sa biddiw sa tabian say sarax mbaa say gàllankoor, maanaam istixaara général lu mel ni noobu jooni jooni ba ci bayre njaay bi nga xam ne moom la ñuy joxe te mu efficace lool, mën nañ wax ne 100% efficacité waaye 100% garantie ci kattanu suñu borom. ndax ni ñu ko liggéeyee dafa am solo. ci yittewoo mën ngaa woote ci 77 335 14 14 incha allah. jërë ngeen jëf.